continuer. ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله. mbokk yi mu ni tursi anil mawti baqaullahi abqaani allahu li wajhillahi. sama bouclier nag bu dee am naa ngànnaay bu dëgër ci sama digganteeg dee mooy des gi yàllay des loolooy sama ngànnaay. yàlla daf maa may desam gi des gi muy des ci àdduna du fi jug loolu la ma defal man sëñ Tuubaa lii mooy sama bouclier contre la mort moo tax dee du ma mën a dal. nee na yàlla da koo fagal dee du ko dal ba léegi sëriñ bi muy logique du dee gis nga da koo répété ko sëriñ bi dafa utiliser ay mots arabes yoo xamante ni sëriñ bi daa utiliser ay mots arabes yoo xamante ni doo ci déggee lu dul duma dee. tanfiisa wali si waaye saaqahu tanfiisa naxan nufuusa mawtu alladina kaabaduni gis nga tursi annil mawti yi yëpp ay mots la ci arab ay expression la ci arab lu muy firi mooy duma dee. comme sëriñ bi da koo répété ne du dee répété waat ko parce que la ko doon dee moo ko gëm loolu moo ko jay mu jàpp ni la ko dee yàlla la wala malaaka la fekk rawaan yi dañuy ñëw di la dee dañuy ñëw di nekk ak yow di fooye sa xel am te ñoom dañoo amoon ay xam-xamu lasaraal dañ daan jëflanteeg rawaan yooyu mag ñëpp dañ daan jëflanteeg rawaan yi parce que mag ñi dañoo amoon ñaari xam-xamu sharia ak xam-xam bu ñuul. boo jàngee charia ba noppi jàngi laxdar rek risaala ak ay ziyaag yu mel noonu dañ lay wax damal jàngi xam-xam bu ñuul loolu mag yëpp ko doon def damal jàngi xam-xam bu ñuul dañ naan boo paree jàng charia damal jàngi xam-xam bu ñuul voilà te sëriñ bi après dafa dem jàngi xam-xam bu ñuul ñoom ñëpp a jàngoon xam-xam bu ñuul te seen jamono dañ daan jaayante dañ daan ku nekk daan jaay sa morom ni man maa la gën a am xam-xam bu ñuul maa la gën a kawe ci xam-xam bu ñuul man maa la gën a jàng xam-xam bu ñuul maa la gën a jokkoog jinne yi maa la gën a am relation ak jinne yi jinne yi samay ndigal la ñuy gën a daw ko say ndigal dañ ko daan jaayante di ko bakkante ñoom ñëpp ba dañu indi histoire sax ci seeni taalibe yi ñoom dañ daan wax lu ñuy wax tarqiya mooy kurus ku nekk da yor sa kurus di yurdu di yëkkati sa taalibe di ko yëkkati maanaam turu jinne ngay yurdu kii day yor kurusam kii yor kurusam comme ça ñetti cheikh wala ñetti sëriñ ku nekk da ngay teg sa taalibe yor sa kurus di yurdu turu jinne bi quoi jinne bi di yëkkati ku nekk jinne bi di yëkkati sa taalibe ku sa taalibe gën a kawe rek ñu ne yaa gën a aay ku sa taalibe gën a kawe rek ñu ne kii moom ay jinneem ñoo gën a fort loolu mag ñi dañ ko daan def ba nee nañ sax ci lañ jëlee histoire sax ñu ngi wax ni kenn ci taalibe yi ci la daanoo après sëriñam da koo yëkkati ba mënatu koo wàcceewaat quoi après kooku noonu la daanoo yuur bi toj mu dof dañ koy nettali ci benn kuréel bu siiw bi nga xam ne moom la ñu xam fii duñu julli duñu woor dañuy nettal lu mel noonu comme ñoom dañoo amoon lool comme la leen doon dee du yàlla du yonente bi ndax yàlla du la dee loo xam ne dafa wuteeg charia déedéet te saxul ci alquran yi yàlla day dee nit ku dul Muusa yàlla waxul ci alquran ñu mu waxal mu sax mooy Muusa ci nit ñi bokk ci nit ñi Muusa Ibrahim ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñii moo sax Muusa Ibrahim ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na wa kallama allahu Muusa taklima yàlla dafa wax Muusa di dégg gis nga yàlla wax Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mawta yàlla wax ma naka ngay dekkileeku dee Ibrahim moo ko wax qaala awalam tu'min yàlla ne ko xanaa gëmoo mu ne walakin liyatma inna qalbi damaa bëgg am kóolute ci sama biir xol niki noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee keroog rañaan kaw asamaan nee nañu wax naag yàlla borom bi subhaanahu wa taala lu ci bëri ci xadisul qudsi mooy lu yàlla wax ak yonente bi loo xam ni bokkut ak alquran loolu noonu yàlla moo ko wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam direct muy dégg comme ñii ñoo sax ni yàlla da doon wax ak ñoom comme amul keneen ku sax ni yàlla da doon wax ak ñoom ci alquran ak sunna ci ay mbindeef bokk ci ay mbindeef lu dul ñu ñëw ci alquran mun naa fàtte nag ñenn lu dul lu ñëw ci alquran lu ñëwul ci alquran ak sunna bu taxawee ni yàlla wax naa ak moom dañ koy weddi parce que dañ naan lii nga wax nii nekkul ci alquran ak sunna dañuy gëm lu nekk ci alquran ak sunna weddi lu wuuteeg alquran ak sunna jullit noonu lay demee fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah taaxuut mooy da ngay weddi lépp lu wuuteeg alquran ak sunna taaxuut la wa yu'min billah nga gëm alquran ak sunna naam comme waxu sëriñ bu mu munta doon ak koo munta doon ak foo munta jóge ak sant boo munta yor soo indee loo xam ne dafa wuuteeg alquran ak sunna dañ koy delloo ak noo munta toll
waaw ab saxaabi sax nga xam ni ginnaaw yonente yi ñoo fi gën saxaaba yi Aboubacar mathalan laa qaddara te loolu du musa am Aboubacar su ñëwoon indi lu wut ak alquran sun dañ koy delloo te moo gën ginnaaw yonente yi Aboubacar ak Omar ñoo gën ginnaaw yonente bi mais suñu indi woon lu wut ak alquran sun dañ koy delloo waxuma laa nag keneen koo xamante ni Bawol la dëkk wala Kajoor wala Saalum wala keneen ak keneen nga xam ni àggul ci martabay saxaaba du yonente du taabi ay du bokkul ci kat imaam yi kooku moom waxam la ñuy gën a delloo waxam la ñuy gën a jël fëlax ko naam